Time bobu la gaay di stowé di dem
So, bim jame ñu xamuñ ci dara. It was a Saturday. Ñu wara play dance bu maga mag. Bu maga mag sax. Man I was just an apprentice for life. Suma la ma laaj, laaj na xa laaj. Yaasin, yaa ngi dégg. Bis bu mu la ma baay tan xa laaj, ndax mun nga morso laaj moomu. Ma ne ko waaw. Time bobu bangu na mooy woon si keyboard player dafa dem jamani kenn yëgu ko. Ñu wara play a big program. President Missa dafa waroon ñëw. Moo tax dance boobu dama ko play ah dama tiit sax. Moom laa njëkk a play. Fa laa jaare tam nekk di principal vocaliste di baal. Waaw. Noonu la mbir mi demee. Waa Moussa, li nga wax noonu dafa mel ni lay nga mën a introduce music, especially band music. So dama bëgg pour nga expérience yu mbokk yi ñoo seetaan yaa lay nga mën a xam ngeen mbokk yi rek mën a gisee ngeen seen solo. Ba pare at that time it la waar ndax am nga any other band member koo xam ne sa mbokk la da ngeen mbokk at time boobu tamit ñu naan woy biir Gambia nit ñi ràññee leen si woy te ñu sant ngoom ndax da nga bokkaay ñooñu tam. Waaw lay ngoom suma doom la. Papa mooy sama mag. Tudd ngoom Tchatchi la. Waaw mooy sama mag. Laay ngoom man papa am laa normali. Suma rakkaandoo la. Suma doom la. Si yàlla yaasin noonu la demee. Parce que tudd ngoom Tchatchi la mooy sama mag. Ndeysaan suma mag du naay sonn tam. Suñ dajee waan Samba Soxo daf may tonxum. Ndeysaan di jooy may woy ci koom. Da ngay woy ci koom mu tonxum ma di jooy. Ndeysaan Tchatchi la. Yàlla na ko yàlla yi leen te yi leen. Waaw kotoongoom nag moom moo leen bokk ak fan ngeen bokkee. Waaw kotoo moom kotoongoom sama mag la. Papi kotoongoom lañ ma tuddee. Papa Moussa Ngom ak suma papa nga bokk Ndey ak Baye. Man papi kotoo lañ ma tuddee. Gisi kotoo sama brother la moom. Waaw yow Moussa dafa mel ni si famille musicienne nga jógee. Waaw. Waaye kotoongoom nag moom ñëpp xamee na. Ràññe nañ ko sabar nga ko di famille. Waaye is there any other person ñu nekk si sa famille ñu nga xam ne nit ñu ràññe nañ leen si musique bi. Non ràññe wuñu leen nag lu bëri because yaa ngoon ci sound bi ku mel ni Aliou Ngom Aliou Thiam moom moo daan play Tumba Aliou Thiam moo daan play Tumba Tidiane Ngom moom woy kat bu baax la waaye nag moom da ngay waar moom beneen affaire lay def mu ngi cité in Spain Tidiane Ngom moom mooy rakkee laay moom xanaa moo topp ci laay. Bari nañ daal bari nañ trop. Waaw léegi li ma la bëgg a laaj mooy ban song moom nga ñàkk a rapport ok naa nga feel bi nga rapportee song bi ba mu pare yow Moussa naa nga feel si sa boppa. Boo song bi mooy play waaw. Waaw moom kasak moom mooy yëf njuli waaw bokk na ci yi ma njëkk a def waaye nag comme ni ma la doon expliqué noonu ci affaire yi gelawaar benn morso laay moom yaay bul ma bàyyi waaw saag boobu woy naa ko keroog heavily bu mu bu ñu waree record tam record nañ ko ci record yi mu gis ndeysaan. Man ak di leen Maodo si Maodo si mooy am ngay aw def backing vocal ndeysaan bi ko recordé une Dakar yàlla ko yàlla yi te yi xëy na. Waaw léegi bi ñu explainé ban song nga ñëkk a record léegi dama la bëgg a laaj ban song moom nga ñëkk a composé si boppam te bi ko composé ba pare bañ ko release. Ndax nga feel about it ndax xam ne lii yow yaa ko defaat yow yow Moussa yaa compose lii lii sa song la ndax nga feel about it. Waaw man di kaa compose waaw man dama bi ma nekkee may start es dama tàngoon trop ay ouvrier ma koy bind Little Boy la ouvrier Ismaïla ma koy bi ma koy bind isa nge nekk a lire Ismaïla ma ngi Youssou. Ma bi may mel Ismaïla ak boo juree sa doom di same time la ma bind Ismaïla bind boo juree sa doom yooyu daal si ma ci li ma njëkk a compose la ak over yi waaw si tan nag yu bëri mënuma koo jàppati ma ne waaye xam naa ku teel a bind laa daal
fo bi nga bina non bi nga defé be defar ko comme binda ko defar ko yeb bam dem nek musique comme bes momu nak da nga fi la la fi ci yassine lima filon ko nak nais ak bala djigi musa wa way bobu tam suma bo wala ko way parce que tamane ke boy suma demé dem kassak sa mère bi dafa dé mère pa bi mère ma am wali ma ma compose ben tatla bala djigi musa ay manan kay kassakal yañu wara fay mbande am say lolu bes buñu jëk ba ma way feño cey besu kërok lama yaaram hol joy suma yaay defena yaxuna da ba pare man setul lolu ñan bu gënton ne bala djigi dom la konon mu contane waya yoy di reel am na yassine di nga mëna tass xolof bobu. Okay, legi music bi nga appelé ni fu nekk ni. Legi soko bu ngey describe al nit ñi. Ñi la xam ko ak ñi la xam. Da nga describe sa musique, musique bu sa ngom, lan la? Musique bu may def. Wa malax. Ya malax lay plé. Malax bu woon. Lepang ci bir sewlu baabe bu warabu lepang ci bir malax malax bi nak moy malax bi ni melni olof xam nga serel ci mu tahajjuk malax par exemple waye nak ni ko rabbe olof dafa nek lu tray olof language la ni ñu idous ne bukhari gassama ci jegal yow yasin gassama la sant man serel la ay sajjakar buhar olof rek lay waxam yusu ngom serel la no way nak olof rek lay wax munu len soñuwe suma galé serel rek lay deg way nak olof is a national language in the Senegal me for example balax tam non la nekke li fi ni rhythms da fay yeme to pour explain ko da may war bu fi sax malah benen affaire legui dama la bëgg laay music bi don't play ci beginning bi bi nga dooré at legui music bi nga play legui ndax any development amna in between après dama bëgg nga explain ak nak la do fa noté xama comme gelawar des ay gambien c'est comme don ba gelawar des ay gambians ngamay bak ñep gambians te you know in the Senegal li am ci music bi is percussion ñu ay kora xalam sa joge xalam is from the mandi and the xalam the kora so you understand hina nak percussion nak sabat mom lañu yalla sedd Senegal gambe mbalax du garabu ak sewlu ba seul ba no so tammi gelowa no ay gambians da ko ma dan bak mo tamay am bot rhythm si bu gara bu seul ba ak mbalax bi because man serer la duma genn mbalax kenen suma bass player Ndiok Malik Ndiaye serer la won am kenen Moussa Ndiaye half serer la half jola xam nga li ma mi dafa mix so so ni we are all typical gambians ma demé Senegal nak la xeri ci ay mbalax rek lañ may mbalax di nga dégg yeneen ni sax way do ko xamé mbalax bi rek day fil da sabab té ñu ci ñi ñëk yobu mbax sabar la in Senegal sabab ci biir music ko tongom ci ñi ko ñëk tiga Senegal ñu ko ñoko ñoko fa yobu nak Senegal xamu won sabab xamu won keyboard amul won drops yeb ñu nga ko fa yew ci waxu nga ay ci def won dass ci def won dass way ni la affaire yi demé amon na suñu ben programme ñu yisundu invite bu ma ngi village des arts di xéxal artiste tay you know di xéx ak art pour artiste so yisundu invite ñu tay ñu suba jul di plé ñu ñew suma sabar kat ñu plé ko sambay gay fay la fe kam ngey plate mba
li da fay teug tiba ci sabar di soti ci tumbar fam na tam non la maye fam ki dromari plew amul drom ko samul drom di sulu rama amul ben keyboard kiram amna fu keyboard toyo la da kerek mom lañ mané jéme so it was very sad fim ne kana tanti def walas dara jël no di instruments ñu da jëlé different bi saal lolu bu yaaka ba gamien ci sama doon ba mota ridi mi won play ak bu may play legui is different at the same time is the same no ali ci des na kiasi da koy calculate legui sa music bi fim excitate legui yam things on factors mo play part be music bi musa ngom excitate Yalla at them fighting because after modeme was my going to Senegal even I'm analyze Senegal is a big market you understand so since them for February 81 now after the coup d'etat music amul gamne lan amul wa bugu na fekkade fola nañ fi adde yalla fola nañ fi en la media bi rek ni media bi may mel tay melako won bobu tay waye dañu ko don sorine trop ana bi ko to den la bon genné lañu def comme tay nim amé tay ni ci ko amon non krak ñu don graw trop parce que ni ñu don play boy play amul ko c'est different time non kay danga daw fu bari salay so dimé bété soufsi wala ñax bi da ngay daw bu konta amul na ñu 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 ngi dégg so légui bi nga égué Sénégal naka la Sénégal ci téro won naka reception bi nga non liñ la jël with open arms def la ni sen doom dama bëgg nga experience naka nga feel bi nga nekk Sénégal ñu sami mom ñu nekk fofu mom Sénégal mé ben jikko la nice ni ñu nice you understand and because of Senegal dia motax sama dalay ñu def na ni da style sama style mo sama look am ñu japp Senegal am sama dal you understand yeah Africa ñu roka Africa me legi way yi nga create yep bi nga dooree ba tey jii nii ban moo nekk sa favorite song xam naa ne dina difficile ko rek moom waaye trial rek nga wax ñu ban moo nekk sa favorite song xam naa am nga favorite yu bari waaye dama bëgg pour nga wax ñu lu tax nga choose song boobu lu tax mu nekk sa favorite ñu ma wëy yaa ngi ma laaj Yacine yaa ngi ma laaj nag personne bi yi parce que man lu ma wëy rek dama ko nee fa nee gënaa neex ni ko té waye balanti bi mo so mo neex la balanti bi balanti bi Moussa mo so mo neex la bo suma bo la ko wéy ñu suma bo balanti bi Moussa kay ka sañal non a di sen ta ñu ko jël ina ka sax fop ka sax suma style mota I love that track balanti bi Moussa man mom personally sa cassette ñu mëne hon mo ne hon trop sax because growing up in Banjo ñu ne kon sem niro bot so bu mëne ke hala su ma dégg ande mu sango moy cassette ak mo dal daw ñu ci tan mo dégg ande mu sango moy cassette ak mo ñu ci tan légui dama la bëgga laaj nak fu nekk ni kan mo ne ko sa favorite music ni sen mu ci sen no gëna bu gam mom ci tous ma Suleiman fay suma nayr brother la dama like style ba suma wayal tan xam nga ni ma joge ya mom is very dafa xolo ba bu kana la ko kana ko meli bala ko tor bala ko tam suma wayal la di ka defal no amna tag buñ def 1979 1980 81 after the war ma ci len def tag Senegal
cité Dakar so ay nak suma sol Souleymane Faye mom suma best friend ya man koy wayé invite Gambia sa amna ni sa inshallah wow yo kan si musicien si mom nga mo relate to in terms of music nga xamné yena am the same style da ko melni sol bokane vibe Souleymane Faye ba howling the vibes ta ko melni ba ci kay tam ñoom yusu nak ñepp la mu la ay ñepp ñu dañ def ci bëre ko ci ñu doom ni ay dañ ñu kan du erreur ba ci graay ñoom ñoom ñepp ay love them ay love them ko ñu yusu do kuma like la nga na ko nga na ko Omar Pen wahe mampu membokon sa super hero. Ah Souleymane Faye sama wahe. Faye bilik mau bayar. Sim san sa Faye bilik mau bayar. Wahe sama wahe. Mau ini gil bagi di nyok. Taka. Sama ini sama berhasil. Ke Souleymane Faye beri pelapa bayar. Muka. Sama ini lila. Benne kabo before mudef music. Before nyuham kosa. Nyone kon tinggi. Ci ben nar bu ñoy oyé Ilias Banda tay bobu ñu bari xamu jéggo mo ñu la won té xam nga mëne so after mu dooru ñu bari mo tax suma nit la ñu té yaa na ñu sehlo naay ok légui dama la bëgg laaj si Gambian musicians kan da like music am nekk sa favorite both living and dead wow amul nakan to sa laaj bi de because me anna albert albert ha ñu tudor ci seen dik photo ñu photo ko min do albert yaayam ak suma yaay ñu da nekk you see am na sister sami abam am ñu ya together ya fatu jiba iya sama hadith iya itu lama tu lagi sim papa yang biau tu ayat tu dah sini ni so ni biar tu ker pat tu dia nak mom nama kau tu asalai mukolai natural abes on sudah music bisa halal apa nice main play main fatin aku amun nebena tradisional bena semua club club main play halal al patoube mom signal Omar Sed bu Omar Sed ki halal ñu bari xamul ne daf fay halal mom tamaleen ko xamé ci la ma patoube ne mam Moussa trial Omar Sed am halam kat la ci la xamné Omar Sed halam ko bima fele tam nak mané ana patoube la ko am nga so is a nice man ah benen nit la ci wéso ko ñom Ousmane Sorcé text ñam ñu sumay nit lañu ñessa ñam ñep dañ ñam ñu ñessa ñam ñu yaay dem dañ jitu ana lañu yalla yëri te yi xëñ ma way sumay nit lañu dal tout factuel way dégi so le defal sa way sa song si bala nga do dang de defal way bi ba paré dem da defal bit bi music bi next ko fo yo dang de come up with music bi jëka dem da defal way bi mix ko bidé sama way na paré da fay nek da fay tabu ci music you understand this why I like tape recorder di suma inspiration ñu wolé inspiration mën na ma ñëwal nak ma record ko tax ko ma ko fëlé xam nga lima mi fatim bi nak na am time dina ñu waat xam nga dina suma xel na ci nek ma jël ko mën na ko jël rek continuer concentrer ko suma ko rekko rek jeexna am koy follow amay liggey easily binda suma rekko de di tun la binda ko pourtant man suma tun ak suma yeb mo lay ñewal la da sa gaay nak liggey leg ñuy xecio a droit de terre clip kala man nama lay baye rek yaala am droit de terre realty suma ay mom tan ay wa de terre
na bisa ni bare ge chok sama dwara te because lay war da am ken ham nakala yeah wa musa boy ni farsa ni sekbe at binda sa song se lan mo la de inspire kung na binda a song is it society or legally ngadi ka nyo hindi nyo na binda damag kid talara inspire mo binda ni o da mo pa sumbe na magisli mo inspire mo binda a song about it so lan mo de inspire mo sa si binda mo yan hapa sumbe de wo yan sumbe de wo sumbe de wo yung daga ko de enjoy like sumbe wo yung bakit siya la friend na because daga wae sulfo ama dama ko de enjoy kami na may lek you understand yeah because I don't like singing love songs stuff mako ci sama buga buga da because lo ta bakra lo xamne wendi sax da xamne ni lo xam nga amna sama bena boy sama bena netal man ko don wax Gambia TV sax dama don setan bena wena we ñaari we ñu dof dox na flo nek ta bena way mu may abou dukku de la xaw may neta sama concentration moko flifin muy may neta aw dañ ko sax dara bu graw ka wëñ ay wëñ motax bu ma di moy lu moko ci lool fay prostitute xalé tam way tax xalé telam bu ga ci lool ta man bu ma di yaha society bi may music defara ba tax tahajju ene motax sa am ma doole understand ta mu ñu dewe affaire mom bu la yaha tahay lu ko kay da kay ka ko si xamu gina gaaw defar xam mota tafay ka sulu ya at xindu sulu tafap tahay do fo da bi nga fess ye lay mota may koy digest inshallah sulu li jino dam ko de digest lu graw la lu xamne yu metti way dama koy de digest gis yalla xamul ma bi ah non lo demé sama dal ñu ma dikke da ñu la mel ci man ye mendi xamna ci dara okay, like what if there is a music of any, let's say, na recording whole album, no tong na dek loko. The free am hit na am na song bo hamne, it gets to you hamga. Nung ko dek nune, okay, this is the one. Song bi, kaya ni kahit. The free am, kaya far beren album para me kamu. Kona alon ga, song bi tigena am dole. Wow, the free am. Mostly ti album sih lah. Fa mu am way bo xamne mo la nit ñi di lay resta moy fete ci album bi comme man sama yaay dem ngandal moy suma mama ta mama ta may def mécanique 5 years mu ñu madara da la mu sa tayet moto mécanique ci fita yeah man dama jëg def musique bi ha bay fita mu fulé tek ne dama ay mer ko man dama dan top rek ni mer suma ko ah man mu ñu madara da tax mu ñu madara mu ma def ta mu nit ñi def man loolu la loolu ma daal nit mota def na métier yu bari def na nak ne ka da sax apparenté moto wallahi alhazim ma ji tule moy moy suma boss tan dina yalla ko yalla yere da am na ci bari xamnañ ma ji he was my boss di ma jagal moto xam ne ka na ci yoyu man def na lu bari welding Moussa Loum was my boss Moussa Loum mom good welder ci boy ma kayri la dina dina na after la mudé public works department fitting plant MTN plant ji nek fa apparenti ñi may fay dama jékk jékk rek bayyi mané man mënuma dara man may being here am vous may because mënuma fi def dara suma boss la ba nek di liggéey sama jékk jékk rek té table bi di tégg xam nga ma ngom rek da xam day mari sax ben rek so mu lo la ba tigi tigi rek mel mané man may def bay rek dem joy di gaay ngi la wax di lo def ma ci la fa fete nak ay lay ngom suma mag lu bax ne ay jang an wadas bu fete nak tek sa da mu ci tek ay man suma fos bu sangamat man ak nga mang ka susu lawal ñam chax abdourahman gay moy magi fi pa pa gay
katapila drama fa am bobu sorry he was my best player am ñom dem ci yalla ci may tassé ñom sam saké sam ngi suu den way sam bu gata yassine nun la féré démé men sam sam xom sam waju kata la ni bari affaire ngi suu den li ya da nga fa top ya ñom akay bari men das mo sangama ka am pangom on bis pam mu ngi bis ci fa la dëgg affaire bu nice and nice ci la ma after nak ci la ñu graay jël tas ni ñi jël fambo di jël ñale pa ñay suñu roma galawar jël ma xam na tas ni la ni la dewe tay suñu ñe mu sangom rek dañ ci day am cheikh le galawar so dañ bëgg xam nak yow galawar nga doore woy ndax lan sangama sangama lañ doore suñu fos bu sangama din dan play su fambo di play abal ñu play ay xalé yu sopp lañ won ki ten kraay na su ñëgé on state ta bé né na ngi té dëtro adé gaa you see after that la gaay jël suñu bénn diploma fambo di paña man gelawat ñu ba ñu tass nak way nak wé graaw na way mo sa bi nga door di fang bondi ñu ngi won araw gelawal ñu ngi won araw yeen minisien ñu nekkon araw at that time anaka la mention seen bi melon that time compared to today aw magadan magadan fu magadan mo won ñom checks ñom bajaw ngom ne ko na sa ak ñom lay ngum together time supreme eagles I don't know lolu yalla ñu ma ci explain bu bari ñom Ibou Touré was the guitarist ñu sa ñom kamu family Charles Kamu John Kamu ay baaxul ci keyboard ñu magi ci Kamu ta ka ñoo fa le jamani ha bo bu kra dance ya sa bu heavy ko music bi dem mom neex na trop ko sembe da ngay bëgg music rek def ko legi nak Charles bi def ci rax idir du problème nak legi mo ni def ci rax yalla ma da ngay love music rek def do fala do fala do na la joxu na ko fala way legi li may difference bi wa yow legi ci sa music career so nga any difficulties yo xamne face nga ya yi bari kay bari yu bari bari ko na am nga bakir na am nga bakir musuma am moto ye no man da ngay wala da li ma la wax rek dañ bu nga music te yalla tax tax to num alal li aduna rek baye nañ ko mu yaa dos man musuma ti dara ci ay li finde aw ma sakir ma ngi lewe bele tam time to time I get problems to pay my compa I but man still love the music. Yalla yalla moy ñu won dimbalam rek. Waye mënu la démé Yassine Jabari Buhari no. Ya blay ci ti karam la Touba la. Buhari. Ya mo ndiga sampa bëri bu ñu wax Touba ci Mali. Touba karam bu nekk aljana la. Gor yalla dañ ci naan dañ ci daan jaayante pour defar ko fi ci aduna wa Touba aduna la so ki mamam nak jekaram yasin ni jekaram karam ba Touba bo boy mama you know ma ngay def geste ci lol nako indi sax sama song ci bari after nak la demé be talibé domam aladi kamara defar benen Touba in kiné understand seigne Touba def ko fi ci ndiaré ni baw la sta ba ñu la demé xamna na ci jox na ci ñëw damaay wax pour jëkëri ni soxna ci dima interview rek Buhari wa légui Moussa dama la bëgg laaj pour nga expliquer ñu what is the best thing c'est Moussa ngom de musicien
ak Moussa mom the pride person wa ana la ci doon rek bay fal la wa sama tante tan legui legui sax ma def am comédien ba ene man def lu la a legui legui ma def comédie ni gel lu I love the music than anything because I am born to be a musician. Man dama day hol suma loxoy sax amna li microphone rek la mëna fi ana ak lek na waye mi mënul door wañ mu dox tara na so la mota ma day I am born to be a musician waye nak Africa dafa metti de yasin il faut metti la way waye la nga la bolé dimbalé mé so Moussa what is the purpose of Moussa Ngom the person at Moussa Ngom the musician lan motax sa music job so purpose ni yo ay dima la dima la wasal ha rek man dama de sama woñu bari xam nga dama de bëgg de wax mbir yalla understand because nit ki to xamé yalla rek da fay feex xam nga lima mi li suma mbokam yi gënë woy way njabam bay yi amna ko naan yalla lu mu def nonu la te jamm du ko xam nopal xam nga wax bu grawal ko so mo tam man suma music focus bi am wa rek nit di gëna xam yalla rek da jangum nak waye di litul ay no dama ko dem gëdé gëné suma latest album soldat yaay diga may nan yalla dafa daf ñu utal ku nekk soldat et soldier in and out ñu ku nekk man yow yusuf dial yasin ak ñep ñu understand ku ci nekk rek amna soldat mo tax so hey suba nga war ci tari julli suñu julli nga julli xaha me xul wa ak falahi nas wala falahi nas ak khlaw ci bi nas falakh ni molay defen pour noni lay fay ci bit yaasi sami wala aussi bi dama nas is for yourself parce amout virus nay may amel croix may te yeguma bi la yalla di bind understand so there is no use tan ki waru de khalat amé is in vain sa khalat dafa wara nek something very hard to cause yes lo positif nek ndereñ ci yow ndereñ ci aduna la musique yi pour man is for that mata man bir yalla rek la ay yalla dimbele won sax every week ma gene album ba xamni is da yalla ma ñu me ma mon recording studio comme gay non lay demé fallegi tuma ko laaj yow fan nga dis mel ci bi sa ngom in the future at Gambian music ensemble in the future sun yalla me fallu gudda because musician ngay gina magay ngay gina creative is different with football but on football why na football because I'm not strength for football but I can go on stage and jël suma tok bu nice tok di wax ni yeah music the more you getting mak the more you get creativity because art will toggle in the toggle of the musician and the music so motax nit ki di mo ngay dina am rek su de yaay concentré ci music waaw so ko balo bay la ngi bay la ana xamna ci lene le ta xale tam ngay gol gol lu ba ngi gol gol lu ba su amé little help concentration djugé ñom ci ñom na nice because amna ñena musician yo xamné suma marché doom warul leena xol dañu disturb sen minds bari na xamali mo amna yo xamné nak so leen xolé nga defar sa am nga defar sa allah wa loolu la déme dafa am ñoo xamné so leen xolé loolu la testé ci ñom ni analyse sen bo ci job bi la understand ay nak ko suñu participer ta ko tahajjo setan ñu ci limnaari yalla kesseng ko la sa
dana bir la fa yeme ana ko nga dem fu sori sori diko senegal ya ñun musique bi ci dalal bi la nek keur ko dugare dire fa musique keur ko dugare en senegal gene fa tega kat wala way kat ci dalal bi ya bon to be a musician wala artistically amana kala ko no da ci dalal bi ñepp ken daamu ci musique wa dañu hey dañ hey rek am degree master of arts moy la nga mëna tegal stadium bi yep 10,000 ci ben minute dañ ko def so demé ci stadium bi rek ñu xulé nga ñu bu rek deug rek am master of arts ya yeneen gaay nak ñokoy jangal ani ñu ko jangal is gifted ñu lu demé sama tamen ñu nek is possible sna rek concentration ak fuli yalla kali yalla because yalla rek moy def lenn mënul def yalla rek moy def kene mënul def dul yalla la fuli ay way jere jef Moussa Afia ngom isam ana to happy here on Rakki TV ba pare mën la interview fum nek ni sa fans yi xam nañ kan moy Moussa Afia ngom dañu do bari ñu la gis on stage rek dañu do the real person way legui ñi all over the world arna sepp dinañ xam kan moy Moussa Afia ngom so ñu la wax di jere jëf so legui bala interview bi di jeex dama bëgg pour nga wax sa fans ñi ñoo sétane sa final words ba tuma last word ba ay words bari tik dene ñu mo lolu of course yow mom bëgg nañ nga nekk fi bësi kanam waaw limam ñin moy for this interview da amlo final words yo xamne mom nga bëgg wax sa fans pour ñu xam about you ay ci interview okay hala di wax rek né anu yo ma gaay sa ñum bu xaar nga neel ma leen bu baax baax no ak wa suudan dem ak wa aduna bi fu nit ku ñu nekk rek ma ko ñu te di waale ngi hopefully for more and more lu melni li insha Allah rabbi wa jere jef fati Moussa si interview bi kon tamen trop jere jef so legui fancy Moussa nga mi don setan di nga da wax ne jere jef en tok men sen time di setan interview bi sin gambien la ñen bi senegambien la ñen Moussa Afia ngom legui mi xop na interview bi jox na mo inside of who is the person who behind the music so legui li la ñaan rek ngeen support ko because ñi ñom lañ fi am ñom ñoo fi dess so ki suñ boss la so support len ko at all Gambian musician nak suñ music bi mu dem ci kanam because li suñ culture la music bi is for everybody nak ñi elega suñ bi fi gene ñu am len ko lay so bi ñen support duñ mëna ega fi mu ega so ñun lañ am so ñun ñom lañ am so dañu support suñ Gambian musician thank you very much and thank you for your attention artist dano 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 artist